waaw péew la moo xam ne day boo duggee da ngay defe ni amul borom waaye buñ la soxlaa nga xam ne am na borom da ngeen di fexe ba xam ne ci loo xam ne nii bu ñu leen soxla ci loo xam ne nii dañ leen koy soxla te loolu nga wax jar bi dafa yàqu ci lu bari waaye nag xol yi moom Cheikh Ibrahima dafa daa wax ni yéen ñii de yàgg na maanaam ku bañ na nga jox ñu ne lu tax ma ne li tax dañuy roy sa maam ndax dañu loo bëgg a doon danga koy ñëw seen xol yi nuru seen rek ci nekk ak say ba nii la man xam nii lay solo nii lay comportement waaye li ci dàq nag mooy nga ànd ko jub ak seen ndax ak kilifa ku nekk su sañoon ku aju ci moom wala ku bokk ci moom ci yoon wi day nekk ci bànneex ak jub loo xam ni dala ko yàqal rek bu ca dugg man de fi mu ne nii bu ma leen gisoon nag comportement bu xaw a doy waar ñàkk ma fay kon du ma ñëw de damaa tàmm nag ñii nga xam ne ñoom laa yar bëgg naa koo xam ne kii dafay ànd ak yoon wi dem ñu xemem ñii ma gis deful loo xam ne dépassé na waaw sëñ borom daayira itam sëñ Ndoye Baara maa ngi sant ci ñëw bi ci barab yi nga xam ne seen barab la yàgg nañ leen fee fekk maa ngi fii laa njëkk 91 laa tàmbalee ba nag ni sëñ Mbacke Soxna moom mu wutuloon passeport bi ma fokk ma tukki toppatoo sa ñu ci àll bi na dama noonu man du ma tukki waaye gis naa tukki bi di leen jëriñ la fu ma dem gis naa fa ñoo xam ne ni yokk naa leen ci yoonu Cheikh Ibrahima dolli ko nañ fu ma fi dem rek gis naa fa ñoo xam ne nii comportable yokku na boobaa léegi ñu ngi xaw a defu prière ñu ngi nuyu mbokki taalib yi ñu fekk ci jotaay bi itam sama mbokki kër sëriñ bi suñu Mbàkke Soxna itam ñu ngi di nuyu waa kër si Moustapha Ndiaye ñu ngi di siyaare nga xam ne yoonu ay bànqaas la rek waaye dàtt bi moom sëñ bi rek